Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di balu ñëpp ak te bal ñëpp ak di ñaan sunu borom loolu ñu dimbalé loolu ñu sutural ba ñi nga xamné ñom la febar bi dal sunu borom wéral leen ñi nga xamné dalagu leen sunu borom musal leen ci ba mbir mi jeex mu doon lo xamné dañ koy fataliku ci barké borom Tuuba. Mu melne mbokk yi dañoo doon sàkku ay leeral ci ay baat yoo xam ne dañ koy dégg bi feebar bi tàmbalee ba tey te xamuñu dëgg-dëgg baat yooyu lu mu wund mu mel ne quarantaine confinement couvre-feu état d'urgence baat yi nag da cee bare yoo xam ne da ca am yoo xam ne dañoo nuroo te bokkuñu maanaam ñaar yi dañoo nuroo te bokkuñu ñaar yee nuroo te bokkuñu ñoom ñeent itam wuute waaye ñoom ñeent ñëpp daanaka jege goo xam ne tàqale leen sax daanaka dootul yomb ndax am na ci yoo xam ne day jur ya ca des am ci yoo xam ne mën naa jur ya ca des am ci yoo xam ne bu amee ba ca des du mën a ñàkk loolu tax baat yi jaxasoo li ñuy njëkk a tàqale mooy quarantaine ak confinement dañ ko faral di dégg sénégalais yu bari dañ jàpp ne sax ñoom ñi ngi quarantaine wala ñi ngi confinement te xëy na nekkuñu ca ndax ay baat la yoo xam ne baati tubaab la tubaab yi defar seeni baat ñoom ñoo xam lañ ci jublu te ñoom am na baat am na ay maanaa yuñ ko jox kon day baax ñu xam mbir mu ne buñ ko waxee luñ ci jublu rawatina nag buñ demee ba mu nekk ay dogal yoo xam ne nguur gi da koo jël ne jël naa dogal sànkam da nga war a xam dogal boobu lu mu wundu quarantaine ak confinement quarantaine du ñëpp ñoo ci mën a nekk buñ ñëwee diw dañ ko mettre en quarantaine kooku day nekk koo xam ne cas lay doon cas moo xam cas avéré maanaam cas confirmé wala cas suspect wala cas contact cas confirmé mooy koo xam ne am na feebar bi testé nañ ko positif na ci lu wér kooku mën nañ ko quarantaine ngir bañ mu wàll keneen ki nga xam ne cas suspect la itam mooy dañ ko njort ci moom wala cas contact mooy koo xam ne dafa jege mbaa mu laal koo xam ne am na ko ci lu wér ñooñu dañ leen di ber mooy la wala di wax lesere ber leen ba kenn du leen jege kee moom dañoo bañ mu wàlle ñii nag xam dañ koo njort ci ñoom wala ñu man ko am ngir jege nañ ko am dañ leen di ber ngir saytu leen leerlu ndax am nañ ko déet ba noppi comme que xamaguñ ndax am nañ ko déet ñu ber leen ala kulli al ngir buñ ko amee te xamaguñ ko ñu bañ ko wàll kenn ngir am na daal luy wane ne ñii war nañ koo mën a am ñooñu mën nañ leen quarantaine kon koo xam ne feebar bi dalu la te njortuñu sax ne dal na la kooku kenn du ko quarantaine kooku nag lañ mën a confiner confinement buñ ko waxee moom daanaka ñëpp ci yem dogal la boo xam ne nguur gi da koy jël daan ne na ñëpp toog seen kër dox booy dox booy génn da nga ko war a justifier ci lu wér ñoo xam ne farata ngay dox loolu moo am France fi nekk nii képp koy dox farata nga war a dox booy dox boo xam ne mënut a ñàkk kon ñenn rek fi nekk na ñu am sañ-sañu dox ci mbedd yi wala dem déplacé wu ñi ci des ñëpp dañoo war a toog seen kër loolu dañ leen a confiné ngir aar leen ñoom itam. Sénégal nag nekkugul ci confinement kon fi nekk ñun confiné guñ maanaam waa Sénégal kenn confiné gu leen ndax France moom confiné nañ leen ndax seeni cas moo toll foofu bari ndax ñoom ay junni la ñuy lim wala ay téeméeri Sénégal ci ay fanweer ak nangam ñeent fukk ak nangam lañ toll moo tax eggaguñ ci confiné nit ñi waaye egg nañ ci couvre-feu lan mooy couvre-feu
couvre-feu mooy waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañuy confiner nit ñi kon confinement day daal di ñëw foofu ndax bu ñu nee waxtu sàngam 20h ba 6h du matin bu kenn dox ci mbedd mi nit ñi dañuy toog seen kër kon confiné nañ leen de facto moo tax ma ne bii day jur bii kon couvre-feu day indi confinement waaye li ko wutalee confinement bi nga xam ne moom lañ xam te mu am France mooy bii dañ ko wutal waxtu ne diggante waxtu sàngam ak ba waxtu sàngam te bu dee confinement ñaare duñ ko wutal ab waxtu waaw duñ ko wutal waxtu ne waxtu sàngam ba waxtu sàngam kon Sénégal couvre-feu moo fi am waaw nga xam ne kon fii ak waxtu woowu jotut nit ñi nekkuñ ci confinement mën nañoo dox seeni soxla kon loolu moo wutalee couvre-feu ak confinement bi ci des mooy diggante état d'urgence ak couvre-feu ba tey itam bokkuñu état d'urgence du benn dogal boo xam ne rek dañ ko jël waaye ab tolluwaay la boo xam ne réew mi dafay tolluwaay boo xam ne day jur réew mi soppi doxalin ci lu bari bari ndax réew mi daa am nañu ko tënkee ci ay loi lu nekk am fuñ ko war a jaarale buñ tollee ci état d'urgence nag mooy ci tolluwaay boobu lu bari day soppeeku mooy am na lu bari loo xam ne la woon day won ni lu bari nañ ko daan defee dootuñu ko defee noonu waaye du taagi ne dañ ne jël nañ dogal sàngam déedéet tolluwaay la état d'urgence mën naa tax ñu jël ay dogal yu bari bari masalan état d'urgence mën naa justifier ñu ne bu nit ñi déplacé woti bu nit ñi jógee ci dëkk sàngam dem dëkk sàngam loolu bu dul état d'urgence kenn sañu ko def ndax déplacé wu sañ-sañ la boo xam ne nit ki da ko am daje mbooloo bu état d'urgence amut bu ko nit di tere bu nit day tere daje mbooloo moo xam préfet la mbaa gouverneur wala sax président buy tere ay nit dajaloo da ko war a teg fu wér bu ko tegut fu wér décision boobu dañ koy attaqué ci yoon ngir ñu dàq ko waaye bu ñu état d'urgence am na nag mooy bépp dogal bu ñu jëlati rek dañ koy justifier automatiquement li ko justifier mooy état d'urgence bi fi mu ne bu ay nit dajaloo woon ñu tere ko ñu ne leen bu leen dajee bu fekkee ne état d'urgence am na ay nit daje ñu ne leen bu leen dajee soxlawul ñu leen di jox benn justification ndax nekk nañ ci état d'urgence ba pare te bu dul état d'urgence dañoo war a motiver tere gi waaye état d'urgence nag moom day jox justification générale maanaam bépp dogal bu réew mi jëlati bu kilifa ak diine kilifa ak réew mi jëlati day am justification li ko justifier mooy état d'urgence yi moo tax état d'urgence nekk loo xam ne dafa rëy lool kenn du ko jël ci lu woyof bala ñu ko jël rek day fekk danger bu rëy am na musiba bu rëy di waaj a ñëw mooy tax président mën koo jël waaye bu xasee jël nag ba assemblée saytu ko maanaam wax li ci réew mi borom réew mi njiitu réew mi sañ ak lim ci sañut ndax am na yoo xam ne ak lu mën a xew moom nit ñi dañuy continuer di ko am ay droit la yoo xam ne moom kenn dara mënut a tax nit ñi ñàkk ko waaw yooyu moom duñ ko laal waaye li ci ëpp lu jëm ci penc mi lay doon lu mel ne daje lu mel ne déplacé wu wala ci wàllu média joxe yenn information yi te donte nit ñi taskati xibaar yi am nañ liberté de presse am nañ liberté d'expression donte nit ñi am nañ droit à l'information état d'urgence mën naa tax ba yenn information yi nga xam ne nit ñi war nañ ko mën a xam sax ñu xañ leen ko ba dañ ko xam yëpp ci état d'urgence la bokk kon du dogal buñ jël rek ne lii mooy état d'urgence waaye lu bari da ca mën a dugg ndax tolluwaay la waaw kon yii daal mooy baat yi nga xam ne xëy na moom lañ doon lañ sàkk woon ci ñu leeral ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp